DTS TV tey ñu indil leen Serigne Mame Mor Samb mi doon def olofal bi ci Serigne Souhaïbou Mbacké bul fàtte abonné te bës kolos bi loolu mooy waral vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot bismillah. nan sant yàlla julli nag ci yónneen te sant Seex Bamba mi doon du yónneen ku di murid na déglu tey ma feeñaawal xar baaxi waajur yi ku yàlla màggal kooka di Sëriñ Souhaïbou Mbacké Balla doomi Sëriñ Tuuba sëtam Maam Balla kooka di Sëriñ Souhaïbou Mbacké Balla doomi Sëriñ Tuuba sëtam Maam Balla na ñépp daataan seeni xol ma duy leen te ubbi seen noppi te ji ma wax leen ku di murit na sant Sëriñ Souhaïbou ngir li mu def ci yoon wi leer na képp ubbi na buntu xam-xam yi ci xol yee faraxasana daq-daq di xel yi jàngal na képp kuy murit ni mu war a mel ba kenn du ngañ ab murit moonu sagal kii yar na ruu yi laa balaat na xol yee te yar na sunu cër yi tafar muy donn woon na Sayxuna Alxadim ci boppam fonkoon na alquran te dëddu am Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo di jant leeral na fépp ko bañ du santu ki lay aboori jaal ki lee di sang ki lee di Seex Bamba ku gëm na nangu laq na ay ngërëm ci Seexu Bamba ba noppi soobu waat la géeyal Bamba jaay nan jureel jënde ko Seexu Bamba loola waral ba Bamba yen ko yen ba déglul ma wax la lenn ci xar baaxam loolu dana tax nga xam ni moom moo di yaaram ci weeru koor la Sëriñ Souhaïbou feeñee àddina ci weeru koor tamit la génnee àddina ci weeru koor la Sëriñ Souhaïbou feeñee àddina ci weeru koor tamit la génnee àddina ci weeru koor sant na Sëriñ Souhaïbou cant gu rëy goo xam ni daj na fépp ngir moo di weeram wi ko yàlla séddee Sëriñ Souhaïbou Mbacké kii moo tedd ngir ci la alquran mu tedd mi wàccee ta laylatul qadri fii la feeñee hada dalilun waadihun ajibun wa annahu mu'adamun gharib qad qaddama al-qadima khidmatan tura وللمريد ربدا على الوراء وهالم وعابد وعابد
وعارف بالله وهو جاعل ومقتدا وسابع وكان صمتا في الورى ورائق Cheikh Bamba it bëggoon na Sëriñ Souhaïbou tanaa ko moom day sama baay ci lépp sëriñ bi it daana ko waji néegam di ko teral ak di ko dolli gëm mu naa ko loo di def lu man di dooni na nga ci njëkke bismillahi bi zamaani sëriñ bi tee ko diggante booba sotti ko bam feesal woon ko xaybu jaay na njureel jënde ko say ku Bamba loola waral Bamba yen ko yen ba man jële naa ci mag mu fekke dem mu wax ma lu kay dana leeral jëm nee na ja booba ñuy liggéey jumaa je Sëriñ Souhaïbou daana ànd ak gaañi di yenu ay doj boole koog njàmbaaram te booba laq nay ngërëm ja baayam te booba raw na ku yaalam ci xam-xam te taxu koo jéggi sëriñ bi moo xam moom yam loon ci jàngale ak jàngale da daa liggéeyal yàlla teg ci dundale doonoon na bàyyi diina far di yaayam gannaaw ba dina jib jirim ci yaayam koo bi gis mu raw fii sang bi ko jàngal Sëriñ Souhaïbou mbaa bu ko jàngal dëgg moom moo ko jàngal koo bi gis mu raw fii sang bi ko jàngal mbaa bu ko jàngal dëgg moom moo ko jàngal li daa di xam-xam ak jaamu yàlla def ko jàng Alxuraan bégal na yàlla li def ci xam-xam ak ci jaamu yàlla Sëriñ Souhaïbou def ko ci Alxuraan bégal na yàlla jaamu na yàlla buur bi ngeen gi jaamoo te bëgg Seex Bamba wali maamu kenn mësu koo gis mu def lu wuteeg islaam dundam gi yépp moo di dundal sunnaam sagal na diine ji sagal Seex Bamba sagal na it yoonu murid ci Bamba daa sangi diine solo laat ko mbubb defar ko ba mu jekk mu wan ko ñépp yàlla gërëm na ko yónneen gërëm ko saaba yëpp àndandoo gërëm ko Cheikh Bamba it gërëm na Sëriñ Souhaïbou ngërëm lu sell jërëjëf Souhaïbou Cheikh Bamba it gërëm na Cheikh Souhaïbou ngërëm lu sell jërëjëf Sëriñ Souhaïbou julli juróom gërëm na Sëriñ Souhaïbou te weeru koor gërëm na Sëriñ Souhaïbou te Alxuraan gërëm na Sëriñ Souhaïbou hadiis Yonent gërëm na Sëriñ Souhaïbou yal na nu buur bi Yàlla taas ci barkeem dolli ko ay ngëneel ci barke baayam yal na buur bi Yàlla yokki leeram sàmmal ku léppam dama dalal ko yéeneem jaaraama Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke wéral te gudd fan te jiite ñépp jaaraama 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 Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou Mbàkke wéral te gudd fan te jiite ñépp wajal saxirna yuwaqiru kabir
وجر كبيرنا يعين للشقير واجعل قلوبنا على التوابد بلا تنازل ولا تواسل ولا تقاصد ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسل مسلمين قاطعين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية وأولنا يا ربنا وسقدام هند الممات وقدا يوم القيام بجاه خير من سمع أمرادا ووهب المرقوب والأخرادا محمد طبيب الأمام المبين الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وآله ما فيها بالكرماء ماذا المقول بالدعاء ورضي المريض بصفاء وللناس أيضا صاده له سبحان فرن يا من يا المدفع كل داء فلا تفارق من لبس سباء ودم عليه بالمشاء والصباح وأقل سلطن انتفاعا وفناء بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى